أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ñu ñëwaat ci suñu darsu fukkeel ci tasawudu sixaar ñaan yàlla defal nu tawféex ak taysiir bo niñ ko fas yéene di laabire wante ak suñu mbokki taalibi rek suñu borom defal nu ci tawféex ju yaatu ci daj jéeg ngërëmal sëriñ bi. kon mu ngi doon jàng buntu ni ñuy gëme yonent yi mu waxoon la ne la li ci jiitu mooy nga gëm ne ñoom de yàlla leen yónni nga dëggal ko ci sa xol gëm lépp lu ñu andi rek ci yàlla lañ ko jëlee. am na ñett yu sax ci ñoom am ñett yooyu jomb ci ñoom yi sax ci ñoom mooy dëgg rek la ñuy wax te danañ sam kóolute gi leen yàlla woo ba kóolute gi leen yàlla wóolu ba tànn leen ci mbindeef yi yónni leen te la mu leen jotliloo danañ jottali lépp. ñett yi jomb ci ñoom mooy duñu fen duñu wor kóolute gi yàlla gi leen yàlla wóolu ba yónni leen duñu nëb dara ca la mu leen yónni. waxoon la yi nga xam ne mën naa am ci ñoom mën a ñàkk ci ñoom kon mu ñëw ci li nga xamante nii mooy wone li tax ñu war leen a mën a gëm. moo tax mu ne amat dalilu ndaal tegtal la ala sidqihimoo ca seenu dëggal fa mujizaatun ay kéemaan la wala ay mujizaat la anzala yooyu wàcce na leen aljalilu aji màgg ji makaana qawlillaahi ci bërëbu wax yàlla jàlla màgg na sadaqa dëggal na abdiya sama jaam za bi fii maa ca la nga xam ne saxaa jëf na ko aw nataqa wala mu tudd ko. mu ne buñ la laajee ne la waa yonent yi moom lan mooy wone ne maanaam li ñuy wax ne yàlla leen koy ni lan moo koy dëggal ne wax nañ dëgg. mu ne liy wone ne wax nañ dëgg day mooy mu'jiza yi leen suñu borom di jàggleel ñuy koy tudde ay kéemaan loo xamante ni lu xotti baax lay doon nga xam ne nitu kese mënu ko nga xam ne loo xamante ni nit ki nga ne yàllaa ma yónni ñun lan mooy wane ne yàllaa la yónni bu fekkee mën nga yàllaa la yónni defal ñu nàngam nit ki xarug weer weeg ci mu'jiza yonent bi bari na lool xëy na alxuraan da cee gën a yéeme gën cee kéemaane ak doxloo mbëtt maag waxloo mbëtt maag doxloo garab ak yooyu yëpp ci mu'jiza yi lay dugg. maanaam ci misaal mu gàtt rek ni ki man ma jëloon xele yónni ko ci mahmadan ne ko demal mu jox la téléphone bi mu ñëwee ci mahmadan mu sikki sàkka ndax man maa ko yónni wala déet mu yëkkati téléphone am woo ma ne ma yaa ko yónni ma ne ko maa ko yónni mu daal di jël téléphone bi jox ko mu andi ma. mu ne moo tax mu ne mu'jiza yi suñu borom di wàcc ci moom ñoom mu'jiza yooyu mooy taxawaayu yàlla wàccoon ci kaw suuf ne leen sama jaam bii lépp lu mu jëf wala mu wax ko man maa ko waxloo maa ko jëfloo. mu teg ci ne wa adadu rusuli li mu yonent yi jiimun ñett la summa yaa un topp yaa baadahuma nekk na ci seen ginnaaw muhmalu siin gu ñu neenal mooy siin su amul tomb faayan na nga wattu. ama jamiyul anbiya yi mu ne ndaal mboolem ña ñu soloo war rusuli ak yonent ya faqakadun téeméer lañu ak ñaar fukk ak ñeent minal uloofi ci ay junni yaa rajuli yow waaj. mu ne limub yonent yi nag ñi nga xamit suñu borom da leen a yónni jox leen téere digal leen ñu woote ñoom seenub lim boo ko doon bind ci arafu abajada da ngay bind jiim teg ci yaa teg ci siin su amul tomb jiim ñett la yaa fukk la siin ñetti téeméer mu nekk boo ko boolee muy jaysun muy limu ñetti téeméer ak fukk ak ñett. mu ne loolu moo di seen ab lim. mu ne ndaal ñi nga xamante ni ñëpp nag suñu borom def leen a déey xamal leen te yónniwu leen maanaam digalu leen ñu woote boo leen boolee ak ñi nga xamante ni 313 yi nga xam ne suñu borom da leen a jox digal ñu woote ñoom boo leen boolee ñoom ñëpp dañuy nekk 124 000 la ñuy doon 124 000 téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeenti junni moom la ñuy nekk ñoom ñëpp. am nañu ne nag rusul ak nabi li dox seen diggante mooy rusul mooy ku suñ borom yónni déy la ba pare digal la nga woote bu dee nabi nag suñu borom digalu ko mu woote. am na ñu ne
maanaam mooy koo xamante ni suñu borom day yónni ab yonent ba yonent boobu dem moom mu yóbbal ko mu ñëw yeesal waaye du am yoon wu bees maanaam ci li kooku àndi woon ci lay toppaat am nañu koy firee noonu waaw mu teg ci ne alayhi moo yàlla na doolee nekk ñi ñoom aska salaatillahi gën ngaa seeli teral yàlla suñu borom maha salaamihi ànd ak naka musalam bila tanaahi ci lu dul daytal ci lu amul fu muy yem mu ne ñaan yàlla dolli leen teraanga ak jàmm faw faw teraanga ak jàmm ju yaatu joo xamante nii amul fenn fu muy yem waaw maanaam daal li nga ni mu la waxee ne la buñ la laajoon ne la luy wone tegtalu yonent yooyu ne yàllaa leen yónni danga naan mu'jiza yi leen suñu borom jàggleel ñu man lu kenn mënut di ko jëf wala ñu koy wax loolu mooy taxawaayu yàlla ne woon sama jaam bi lépp lu mu def maa ko def loo lépp lu mu wax maa ko wax loo seenub lim nag ñoom yonent yi ñi ci suñu borom joxi téere limaloon na la ko waxoon na la kenn ku nekk téere yamu amoon tamit kon jàpp nga ko ñeneen ñi nga xamante nii suñu borom woote na woon na leen nga xam ne ñoom ñëpp ci rusul lañ bokk boo leen boolee 313 la ñuy doon boo àndee yeneen ñi nga xamante nii nag suñu borom da leen a déey waaye digalu leen ñu woote boo leen boolee ñoom ñëpp ñu nekk 124000 muy téeméeri junni ak ñaar fukk ñeenti junni kon loolu mooy seenub lim ñoon ñëpp waaye ñu jot a xam 313 la ci suñu borom tànn waaw tànnaat ci 313 yooyu ñaar fukk ak juróom yooyu ñu nu war a ràññeet la xam leen waaye li gën a yomb nga tàkk seeni tur mooy fekk fukk ko sëñ bi way lu mel ni tasawudu subaan nga mën koo jàpp mu tànnaat ci seen biir juróom tànnaat ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy ki génn ci mbindeef yi kon daal loolu lañu doon leeralaat tey lu ci dëng rek ñu bokk jubanti ñun ñëpp jublu ci laabire wante lépp lu ci jub rek ñu sante ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu